la mu ca man def na ko, la ca Serigne Babacar man def na ko ba yu bari wàññeeku ci. nee na namm naa Maodo di ko bind ñetti at pour mu may ma audience mu tëma ticc. ne ci 3e année ba la may soog a may audience. ne ma ni tey daal baxa laa koy solal pour mu kontaan. ne maa nga defar baxa bu ñu dàkkaande. nee na ñëw nuyu ko toog ma gis kanam gis sévère ba mu ëpp. ne ma ni waay kii maa ngi ko namm ñetti at gi gisuma ko ma sañseel ko ñëw mu di ma Père Ndiaye. ne sama xol bi tàng jër. ne mu ni tekk ba yàgg mu ni ma ko àndal. ma ne ko man rekk ànd. mu ni cëy seen jamono kenn kuy dox mel ni mbooloo. ne ma xam ni mbubu mee ko neexul. ne ma dem rekk summeeku. te yooyu yëpp ci yaru diine la bokk. yooyu yëpp ci yaru diine la bokk. dëgg la nag aada dina bare. aada dina bare doole ci réew ba gaañ diine. loolu dana am. aada laa wax dana bare doole ci réew ba gaañ diine. loolu kenn amu ci pexe. maa ngi fàttaliku bés góor gi sëñ Babacar Si ñu ñëw di ko ndokkeel. waaye sunu yëgoon sax duñu ko ndokkeel. ku nekk a ngi sol mbubu basin bu ñu gomee. ñu ngi topp ci ñun di taggaate. ñu topp mbedd yi ak poussière bi. naka la ñoo agsi defe ni dafay kontaan. waaye keroog daf nu wax sunu paqumam ñun ñëpp ni yéen seen kër maam aada yàq ko ba noppi ngeen di ko yokk. aada yàq ko ba noppi ngeen di ko yokk. lii lan la ku leen jur ba ñu topp ci yéen di takkaate. ngeen nekk ci mbedd mi di sol yére yu ñu gome ak poussière bi. xanaa séexluwu leen. keroog lu mënu waxul daf ko fàtte. waaye keroog it lanu dénk lu nu war a def fii ba yowmal qiyaama. waaw Muniru Saara ngi toog, Mansour Sy ngi toog, Saliou Saara ngi toog, Cheikh Tidiane ngi toog. mu profité ci nag lii ma leen di wax bu ngeen ci génnee bu ma fekkee ci bàmmeel sax danaa ko yëg. parce que font baaxul. keroog lu nekk wax na ko. te dañ ko doon ndokkeel si ndax ci ngénte la ñu jóge te ngénte la doom ba man lañ ko tudde. muy taawu Serigne Mansour Cheikh Tidiane ñu ñëw di ko ci ndokkeel. waaye fekk na ca ngénte la sax àdduna yépp ko fekk. te booba kër gi kenn du nuyu sa morom. te ñu war a dem ngénte ji seetal loolu. te kenn du nuyu sa morom. ku ne sa morom may sa noon.
soxna sukkan wax ni ku demul ca ngénte la dootoo dugg ci kër gi ne dal loolu ba tax nu forcé dem ba nu demee fekk nañ fa àdduna yépp waaye boo gëmmee doo ni nit a ngi ci kër gi waxuma la wax waaye kenn noyuwul àdduna yépp daje fa Ndar Louga Thiès Kaolack fépp ala jéem a sekk dem ba ñëw mooy càmmiñu soxna su sekk bi jur moom soor si ñépp toog ni patt nis tuuti Alaaji Mbay ñëw deey ko mu daal di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax lii lañu waxante bi nun famille bi ndax lébu dafa sedd ndey loolu lu am solo la ci ñoom waaye ñoom lañu d'accord ca Ndakaaru mooy suñu ñëwee kàddu gi nañ ko jox Serigne Cheikh te loolu ci la Alaaji Mansour d'accord kon nag sant yàlla rekk a ci des kon nag Serigne Cheikh koo tudde doom bi rekk d'accord nañ ci waaye Serigne Mansour nag yónni na ma ci yow nee na nga tudde ko sa bopp moo ko ko gënal ndax da ngeen ko wëllërante woon ci kanamu sëñ Babacar Si mu ni ma tëyit doo nit buy xatal ku xat yaa xatal sa bopp wante ñun ñi la xam ci sa barke turandoo mësuñu yëg koo xatal mukk loolu duma ko nëbb mukk waaw parce que ci façon boobu rekk lay jëfandikoo bu neexee Babacar Si baax na bu neexee astukan baax na bu neexee Alaaji Malik baax na bu leen neexul je m'en fous noonu rekk la